sëñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa wax li may def xanaa jaaxal na leen su ma yónnee diw balaa ñëw ma yónni keneen di nuru ku fitnawu daan ne déedéet day def su ma yónnee diw damay gis la ko ci sama borom di fay ba yéene ko keneen moo waral su ma yónnee diw tofsal ca keneen kon sëriñ bi liggéeyal ko bëri na njariñ trop ndax waxoon na ne su ma mënoon a xaaj sama jëmm ji ñaari xaaj benn bi di liggéeyal bi ci des dinaa ko def ngir suñ borom damaa won payu ki may liggéeyal kon ku am tawfiix suñ borom dimbale la ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa war ngaa sant yàlla bu baax waaye war ngaa gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci liggéey boobu nga xam ne ci nga nekk. am na ñu ñëwoon ci Sëriñ Tuubaa xam maxtaaraloo bëgg mu ñaanal leen fekk seeni bopp sëq sëriñ bi ne leen dem leen wati seen bopp yi man de duma ñaan ci bopp bu sëq soo ko toppatoo muy seytaane soo ko bàyyee muy sobe kon ñiy sëqal seeni bopp war nañoo dégg lii te moytu ko bu baax ndax ñu ci ëpp kat def giñ koy def dañ ciy toppandoo ak di ci roy ay nit yoo xam ne nit yi àdduna kese lañ yoo xam ne wax dëgg yàlla wóote naag li nga xam ne muy bëgg-bëggu sëriñ bi kon lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaraloo neen bi ay atam bëreegul ci saaxir da daan tànn ci giir gu nekk benn xarit boo xam ne da koy sopp gu wér ngir yàlla. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaraloo nee na bi may nekk ci géej gi dégg ne sëriñ lu mbañ ak ku ñuy wax ma jóob aram radiyallahu taala anhuma tubaab yi da leen a jàpp te xawma fu ñu leen jëme nee na àdduna daa mel ni lu lëndëm ci man ngir yërëm leen ndax bëgguma ñu leen di nattu ci luy wàññi seenu gëm wala mu koy rékk nee na bi loolu amee nag ma daa di toroxlu jëm ci sama borom ngir ñoom ñaar daa di wax bay di te mooy yaa xayra qaatirin suruban makka wa xayra qaadirin shirran fakka afkuf riqaabal muslimina fakka wa kufa anhum maa yajuru sakka ñaari biit yi mi ngi ci xasida gi mu tënke wa ama yanfau nnaasa fa yamkasu fil ardi xëy na bi mu koy def lañu ko wax xibaaru ñaar ñooñi wallahu alam. am na naar bu masalaat Sëriñ Tuubaa xam na te loolu noo tudd sëriñ bi ne ko Muhammadul Mahfuus am na naar bu ko masalaat itam moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu noo tudd mu ne ko Abdul Xadim noonu mu ko bindee nag ne laa ci jote mën naa amit muy Abdul Xadim loolu moom bëri na lool lu mu koy wax. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaraloo day xam jublu ki koy laaj day xam jublu gi loolu moo tax tontu yi di wuute. Sëriñ Mouhamadul Moustapha radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaraloo dama bëgg ku ma jàngal ak taalibe ñetti yoon. sëriñ bi ne ko Mouhamadul Moustapha ak taalibe mu ne su koo jàngale ndax ak taalibe kat mooy bàyyil sa bopp te jàpp ma te loolu xel nangu ko kon loolu moo tax lu suñ borom di dimbalee ab jaam la moom ak taalibe ki ko am itam da ngay gis ne mbooleem liy jafe ñeneen ñi amut ak taalibe loolu moom da ko yomb lool ngir xotti ga mu xott baax ak woyof ga mu woyof ak la cay nekk lépp nga xam ne dañuy génne mboolem luy ak biis ak mboolem luy ay rëy ak mboolem luy gis sa bopp ci lépp lu mën a doon kon ak taalibe mooy lépp. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaaraloo nee na jamono dana toll foo xam ne buñ ca yeggee yaar dana ne gàññ te muy bëri lool lenn làq lool jafe lool su boobaa nag dara du leen musal dara du doon seen ndimbal dara du doon seen làquwaay lu dul ak taalibe su ngeen demee ba xam-xam ne gàññi am ne gàññi ab yar làqu na ngeen laxasu ci taalibe te sax ci guddeeg bëccëg watoo ko seen bopp ñage ko seen bopp te bu boobaa bu ngeen ko yóbbuwul ca bëñ boobu ñuy wax ruk seen danañ ko fa ne ñokket te mooy jël ko jël bu gaaw ndax nit dana yóbbu baaraamam ci seen gimiñ dindi ko dem ak moom te ak taalibe kat bu boobaa ku mu rëcc dootoo ko dab mukk daan ne li leen ci musal nag bu boobaa mooy
jàng alquranul karim jàng sama xasida yi tey déglu mag ñi tey fonk ñi ma fi bàyyi. sëriñ bi teg ca ne bu keroogee nangami sëriñ Tuubaa dana nekk ci jamono nii ma fi nekk ngeen di kër kër gi di ma wër di ma déglu bu boobaa kat nangami sëriñ Tuubaa yu neexul a lim dana nekk ci jamono yoo xam ne bu ngeen ci làmbu daj sëriñ Tuubaa. kon li ma leen di xamal moo di bu boobaa la ca gën caa tanaw fu ngeen toogati dee leen tibbe ci man di sotte ci man te mu bir leen ne bu ngeen saxee ci ñaar yooyu yi nag ma sax ci ñaar yi ngeen sax ci di tibbe fi man di sotte fi man ma fàggul leen ci fi ngeen di tibbe du jeex fi ngeen di sotte du fees danaa leen ci tegal nag sama yetti bopp yoo xam ne man rek la yàlla masa nangu mu wàccee ko ci àdduna anam mooy lan danaa leen ci tegal sama yetti bopp yoo xam ne bu ngeen toogatee ma toogaale gi yéen kenn ku ci jóg di dem itam ma ànd ak moom la la taxoon a jóg ak lay sa soxla boo yeggee ba fa nga jëm fekk ma fa ma defal la ko na nga ko bëggee. ba mu waxee lii dañoo yuuxu mu daal di bàyyi. Sëñ Babacar Thiergane radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak ab taalibeem andi ko ci Sëñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaarloo ne ko kii kat sama taalibe waaye dama bëgg mu yegsi ci yow ndax mi ngi may jox loo xam ne yow rekk yaa ko yeyoo. sëriñ bi ne ko andi nga ko foo xam ne seereel ko loo xam ne ku ko defal nit mënatulaa fay fii ba fa ñu jëm te dana ci xam dara ne ko jamono joo ko yewi nag na nga ko yebal ma ñëw mu ñëw fii ma ñaanal ko. ba mu ko yewi mu boole ko ku ñuy wax Adama Sëy ñu dem ci sëriñ bi yewi ko ñaanal ko dénk ko ne ko booy dellu nag bul war doxal ba sa kër. Sëñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas na am ku mu wax waññal fere yi nu ñu toll nga jënd satala yu ni toll. bi mu waxee loolu am ko dégg dem jënd ay satala andil sëriñ bi ba mu ka mu yónni woon dikkee nag mu ne ko bi nga demee kat am na ku ko dégg ba jënd satala andi te xamul sax lu fere yi toll. fere yi mooy taalibe yi waaye nag lii li ma saa borom wax te man du ma def lu dul li ma saa borom wax daldi na ko demal ca fere ya kenn ku nekk nga jox ko satala bu waxtu jotee bu jàpp te julli te bañ koo doyloo. Sëñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar wolof de day wax naan nit lu mu am yàllaa ko ko may lu mu ñàkk moo ko ko xañ waaye demewul noonu de nit kay lu mu am yàllaa ko ko may lu mu ñàkk moo ko ko ñaanul. Sëñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar nee na yàlla day li mu la nar a may dalay may hitte ja yàlla li mu la nar a may dalay may hitte ja. Sëñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar nee na bu leen nangoo yam fenn lu ne la ko gën a nga ca wàllaat wala wér na lool mu mbéy mi ndax andi na ko ci ay baytam fa in kullu maqaamin fawqa rutabin ila axiri yi. am na ak guddi goo xam ne Sëñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar bind na ñetti yoon mel na kuy wax waxi dënn loolu mooy bind daal di ne ndaxam Ibra Faal raw na fere yi ndaxam Ibra Faal raw na fere yi. am na ak guddi mu dégg luy riir moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mu ne diw loolu lu mu ne ko saxaar gi la de mu ne ko ndaxam ñiy wut adduna ñoo dul nelaw sakkaa ñiy wut alaxira ndaxam ñiy wut adduna ñoo dul nelaw sakkaa ñiy wut alaxira. Sëñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar nee na jaan dey boo ko yéene wutal lor du la lor moom jaan ba tey wax nañ ne ku yor am njàpp itam du la matt. Sëñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar loo bas naa julli suba bay ñëw di jaar ci bunt bi muy jaar fekk ka ko yore di nelaw mu yëngal ko ak tànkam mu yewu mu ne ko xam nga nii nga def nu mu mela mi ngi mel na ku bay sa tool bu muy palpal nga xapp ko doo am dugub doo am gattax. am na ko mos a jóge dëkk bu ñuy wax Condax jëm foofu di Tiwaawan kon jaar ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar di ko siyaare
sëriñ bi ne ko soo delloo nga wut ñeent ñu man alquran ñu jàngal ma ñeenti kaamil defal ma ko ca sayaane te su àggee nga ñëw wax ma ko. nee na ba mu yeggee mu ñëw wax ko sëriñ bi xaadalaf na mataloo sëriñ bi sant ko ca ne ko Tuubaa de bu doon kër xere maanaam bu doon bant bu rëy buntu këram foofii lay sampe des na tuuti li ëpp ci dundum réew mi noonu lay jógee di ñëw. am na ku mas a sol tubéy tubaab ñëw ci sëriñ bi xaadalaf na mataloo mu xotti ko fa mbooloo ma ñu daal di koy wutal lu mu sol. sëriñ bi ne ko diw yaag diw moytu leen ma diw yaag diw moytu leen ma bis bu set ma gis seen tuur ca sawara far ko ci Seexul Xadiim loolu dañuy xamal ne am na yoo xam ne nekkul ci téere yi te suñ borom bëggu lu mel noonu nag kenn du ko mën a xam ku dul moom sëriñ bi ak ku mu ko xamal waaye daal ñun murid yi ndegam dañoo koo jox sunu bopp mu ñu yóbbaale ci ak baaxam war na lu mu ñu tere ñu bàyyi ko su ko defee nag war nañoo xam ne bu ñu nee tubéy tubaab nuróo gi képp moo tax kon bu dee lu ñu ñaw la ñun mel na ne mu mel ne kon tubéy yi ñuy sol nee na itam noonu lay demee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man tasabbaha wala tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum kuy nuru nurlu aw nit te ñooña la bokk ndax ak sopp lay tegtale te moo wax ne al mar'u ma'a man ahaba nit ki mu sopp moom lay àndal bu ëllëgee it moom lay dendal ndax sàmm bi mus naa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko laaj dañ la saa mu ne ko loo ko yàkkamtee mu ne ko du julli gu bëri du woor gu bëri du genn jaam yàlla waaye nag sopp naa yàlla ak ab yonenteem mu ne ko al mar'u ma'a man ahaba kenn ku nekk nga sopp ëllëg moom ngay dendal kon kuy sopp war ngaa xool bu baax ki ngay sopp képp kuy sopp war ngaa xool bu baax la ngay sopp ndax kat sopp dafa foor dafa am doole ndax ki ngay sopp bu sopp nga dëggoo dëgg lu mu soloo da nga koy soloo nu mu waxee da nga koy waxee nu muy doxee da nga koy doxee nu mu mel rek da nga koy mel kon war ngaa xool bu baax a baax kooku ndax bu ëllëgee bëgg nga yaag moom ngeen bokk fu ngeen nekk bëgg bu ëllëgee boo dekkee ci wetam kon nañu seetluwaat bu baax a baax nañu sopp nit yi yàlla yi te yàlla tax nañuy sopp waaye yàlla yi nañuy sopp itam lépp loo xam ne lu ñuy jëriñ la tey ak ëllëg kon foofu la ñuy taxawee rek suwaat jàmm insha allahu taala jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu